ngen jeuf Ousmane Sonko ma demone dampu ji dampam ji werna jamono ji massage Ousmane Sonko moy mbambu ji ne kay ñu xeyndol l'observateur nañu jital parti passif def na dembu ab déclaration ci guddigi don andi ay tontu ak léral ci ciowal viol ak menace de mort ñu koy topé salon de massage biko ciow la topé Ousmane Sonko nanguna ne dem na fa waye faju ju moko fa yobone famu jaar ba yegg fofé mom Ousmane Sonko yegg nako askan yu bik wedd na te tuma yépp ba mu set wécc ba xam léne ciow li lepp liko waral modi Macky Sall mo and ak nitam diko compolo gir set nañu ko sanké ci walu politique bi kaddu yoyé Ousmane Sonko yëkëti discours masseur la ko l'observateur tuddé la tribune ñu Ousmane Sonko mi ko yëkëti mom limu ko tuddé modi ay complot yo xamné ñanga ko nasé ci kaw tuumal na ci complot yu ministre intérieur Antoine Félix Diom tuumal ci procureur de la République Serigne Bassirou Gueye likutu jéné ko ak Macky Sall Ousmane Sonko néna ñom ñatt ñoo nasé ni complot tek seeni pexé ngir set nañu ko fexé sank néna douleur lombaire la amé ab médecin am yumu ko digal ci yumu ko digal massé wu da ca bok mu né amna fu mu ñëkko na dem di massé wayé fofé ser gu mu ser motax ben yoon la fa dem ñaaratul ci noné ci ko conseil sud beauté vox populi nañu dembu ci déclaration ba Ousmane Sonko dem na ba becc bulletin médical am ngir rag ab deram léral na it né yoon yamu fa dem yépp di massé wuji ñaari xalé yu jigéen ñoko doon massé amu ci ben yoon bo xamné mom Ousmane Sonko wét na ak Adji Sarr ci ben ab sal anki dina kay nañu Ousmane Sonko léral na dembu waxit limu japp né moy dëgg ci fi wayé ci waxam ja bari na ci ay ponku yu leunt xélu askan wi lisé ko nañu mom kay dafa melone ko gadoon ak fétalam di fétalu tankam né nanguna né dem na ci salon ba wayé faju ji moko fa daan yobbu demb ak barki dembu mudi weekend bi ñu genn yene kay bi né nañu don na lol ci njital parti passif gi set nu mu meuna def ba défendre bopam ci la don liggéey ak juroom benni avocat yi mu jël avocat bi di maître Box Pouy mom lésé ko nénañu dafa bañé du dugg ci dossier bi défenseurul Ousmane Sonko défenseurul Adji Sarr ndaw si mom suite beauté di salon de massage bi ñu ne feulé yëfé xewé lésé ko nénañu ñi nan dañu ko garder à vue ñoo ngi wax luñu xamul kèn téyé wu ko bañ na ko ba sax mom ndaw si bu yagul le wosin dom ju jigen xalé ba ma nga crèche ndax prématuré la la sina kay deugal ko nañu borom salon de massage bi kèn téyé wu ko wayé nak fu mu mënd di nek décision procureur bi moko fi bayyi journal bi nañu ne guddu ñu tollu dem jeli Ousmane Sonko ci kërëm bokkugul ci yene gendarme yi gendarme yu section recherche yi dal li ñu bëgg modi def ay prélèvement ci Ousmane Sonko la séne kay nañu ak lu ci mënd di xew yëf yi mi ngi gën di photo ñu ci Ousmane Sonko sud quotidien nañu gendarme yi convoqué nañu ko tay ji ci suba ci section recherche waye Ousmane Sonko neena demul mom du noné lañu koy convoqué ndaxu député la bu ko gendarme yi soxla nañu jaar assemblée nationale libération tégal ñu ci ne mom Sonko tek na ci ne bu amé ay gendarme yu ñëw kërëm bokko jeli dana ko ñakanté ak ñom journal bi nañu formula ko bané du wuy ji mudi immunité parlementaire dimbalano kirlay momu amé ci assemblée nationale tay ji ci lañ koy tambalé mouri l'observateur di deugal né ci lever immunité parlementaire am ci lañu jëm ñu dem ci journal li quotidien fekkat fi ciowlé nénañu Ousmane Sonko xamlé né ci jamono yi galadiateur ci lañu toll waxtu tok ci salé ak nek ci internet bi di xex jexna jamono yi jamarlo défanté rak banaw ci lañu toll ndax ki ñuko sékkal di Macky Sall lolé rek la xam rapport de force mo man ci mom dara source wa nañu Ousmane Sonko ginnaw ba mu démé ci salon de massage bi di étude beauté massé wu ba xolam sédd légui nak néna na nit ñi juk fi pour xexlé juko source wa wax nañu li tax ba wa police dem togaanu ju siège bu journalisé ko mi siwal xibaar bi kérok leneen lu jaaxal journal bi ba tax mu xey di ca wax modi neena ba yeuf yi tambalé ak légui wa AGS association des juristes sénégalaises ken dégulen ci Adji Sarr di massé kat bu jigen bi tumal Ousmane Sonko ku bëgg xam moy kan deug deug xoli ko ci l'observateur u billionaire kay bi Adji Sarr fatigue la fekk bax ñaar fukkat lam ku téla ñak yaay la baye mit yaru ko ndax ci fukkatam ak ñent yene kay bi neenañu ci lañu ko andi Dakar comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS Sengam Opalia ak sen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yene kay yi.